taxawal leen diina te dëgër ga dawa si bangoon xutbu rabban ñoo na soodaan Sidi Barama futteeku leen liggéey leen góorgóorlu leen ci lislaam kon de dangeen mën a xandaan Sidi Barama pey baa ngi leen di wisit ndax lab ngeen ci Sidi Barama li ngeen doote dox dëggu naa Sidi Barama ku ci kale jiite kile omat bul di jóg moom taalibe dara ci sëriñam Sidi Barama lekk leen ci meññeen mi ci tool bi te dolli koy leew borom tool baa ngi jox yéen mooy Sidi Barama man mi la yaram ba dugal la ci toolam nga topp koy ñaay booba dalay dal di génne Sidi Barama bu leen a ñaanu joxe leen seen tur Seexu tempe leen docteur Alam Kayni moo de Barama docteur ba ca Alamul Xaybi baatin baada baay abal faydu wañu ko doon Sidi Barama sagal yebul biram paate moo de malaakaama ci la càkk condi doomaas Sidi Barama xare Badar jigéen jëla doon wax lekk na sa baay lan ko tontu doy na jas Sidi Barama ko naan sama askan ku mos seen dara borom dootul tappi way doon Sidi Barama jàpp leen ci genn guum gi nga xam ne bu yëngoo fii ba réew mi ilaahu waahidun Sidi Barama Abdoulaye ku la xam na Seexu Tijaan ku la teg ba gis na yónnee Sidi Barama ruhul wujud gi ñas jaaxal nga Ibrahima Jóob kana doon sañu kër Sidi Barama baraaya bi sango palman bi indi ngelemaani korero la tuwaylo Sidi Barama sa njaboot gi nga fool palman bi wacce ngelemaani ali sinu celay la ko noone Barama xam lu bare wax lu tuuti boole koom ñëwal mboor ma ceebu ko jikko yàgg Sidi Barama